yàlla wuy la loolu la soxla fi loolu lañu ko yéene loolu lañu bëgg ku ko ko defal waaye kenn ku ci nekk nag may jiw wut dara wut jege loolu yéen ñëpp jege ngeen ba noppi ku bokk kay ak ku nekk du benn nit mën na nekk ci loo xam ni bokku ca waaye nit lu mu bokk nekk ca yéen a ngi ci biir bàyyi leen ko xel suturaal leen ko kii mooy seen dernier jataay ak moom ba aljan ñu dajawaat kon ñu suturaal ko yaru yiw teey kenn ku ci nekk te ci fi nga taxaw bu ñu leen woon boo yëngoo dee boo waxee dee kenn du dégg sabar kon nag na ñëpp ndox te ñëpp dal kenn ku ci nekk wëlbatikul jublu penk kenn ku ne xam nga penk bi na ñëpp jublu penk bismillahi ñu ñaanal ko dama ñaanit ni Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mii sama yaakaar foor na ci moom lool ma wóolu ko lool bëgg mu ñëw ñaanal fa tabarakallah bismillah ku naagu rek daa trompé wu ëllëg dana la gën fa tabarakallah waaye kenn ku ci nekk nag sañ nga wax ni baaxuma waaye yaakaar naa yàlla ak yërmandeem ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sañ nañ laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian loolu yàlla wax na ni inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalik liman yasha waaye wax na ni wala ya'manu makra allahi illa alqawmu alxaasirun ku dégg lii ba tax nga naaw dugg nga ci kaam wala la kenn dootul mën a génn ñii ñëpp rek yàlla musal na leen kenn ku ci nekk sa taxawaay sa yëg nit sa bëgg lu baax sa toppatoo jaam yàlla yi sa dimbali lu fees ak lu nëbb moom la ñu leen xamal moom la ñu leen xame papa si nii tëdd tey bu ëllëgee keneen na fiy tëdd yàlla bu mu gaaw waaye li ñu xam ci moom bu mu mës a toog lu mu wax xool yëpp de ndax ñëpp ay ree nit nag bu reetaane meratul tiitatul jaaxleetul moom bokkoon na ci ñi koy def fa tabaarakallah magam ñi ko jiitu yi noonu la ñu meloon doore ko ci Serigne Mansour Serigne Moustapha Sy Serigne Cheikh Ahmed Tijani Serigne Abdoul Aziz ñoom ñëpp noonu la ñu meloon ku toog ak ñoom yomb waaye ku toog ak ñoom doo bëgg a def loolu mooy seen jikko loolu mooy mbaax nit teraanga ak ku ko yëg la bëgg ñoom teraanga la ñu amoon ak yëg nit ñi xam ni yàlla bëgg na ku ko yëgal nit ñi ndax dañu wax ni alxalqu kulluhum iyaalullah kon nag ku yem yëg leen ndax yàlla yëg la dañu wax ni cereel jaboot ku ca bët ni doom ji yaa nguu kon teraanga yàlla ku ci bët yëgal ko njabootam bi ñun ñëpp ci njaboot ji lañu ko fa tabaarakallah Serigne Abdou nag Serigne Pape Sy nag fa tabaarakallah moom
moom li fi passé rek a yem kenn mënu koo wax ba mu jeex Serigne Abdoul Aziz radiyallahu anhu ba léegi nit ñaa ngi koy jaale kii njaalam kañ lay jeex jaal na fi ñu jaare Serigne Mansour jeexul ñu teg ca Serigne Cheikh jeexagul ñu teg ca Serigne Ab jeexagul ñu teg ci Pambaaj kañ lay jeex kenn xamul teg ci Sidi Ahmed Si kenn xamul kañ lay jeex ñu ngi beesal njaal yooyu yëpp di leen ñaan kër kër ji ñu wàññi ko kër kër ji ñu wàññi ko kii kiiroo ak jëkkante ak buuxante soxlaatu ko li mu soxla. Papa Malick ne ma wax ni. Nous irons tous au paradis. Nous irons. Nous irons tous au paradis. Au paradis. Inch'Allah. mooy ñun ñëpp àjjana lañ jëm. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf si jërëjëf. macha allah. neex na neex na. ñëpp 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 ñëpp. Sëriñ Bakar nee na ko ñëpp ñëpp Papa Malick ko. joxeel ñaan déedéet nag man waaye dimbale leen ñaan ngeen ma ba ma wa déedéet papa ñaanal papa ñaanal papa ba tey ñaanal papa ñaanal papa ñaanal moom mooy papa mooy maam est-ce que tabaarakallah tabaarakallah